على النبي بعد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن قطب المكتوم مولانا أحمد تجان سري رضي الله عنه ورضي الله عن سيدنا وصلتنا إلى حضرة الإلهية صاحب الفائدة التجاني سيق السيوطي والباب المفتوح لكل من يريد ولوج لحضرة القدسي مولانا صلى الله عليه وسلم. mbokk yi ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam di jiital ci nuyoo boobu ñi nga xam ne ñoom la yàlla jiital ñu ngi fi gis sëñ Mbaye Wilane borom alxuraan man moom laa ko tuddee ñu ngi jël nuyoo boobu tey ñi fi toog fii dëkk bu yaafi mag ngi jël nuyoo boobu teg ci sa loxo di am mbégte ci yitte ji nga def ba yegg si fii suñu jëlee loolu ñu ngi jëlaat nuyoo boobu di ko teg ci loxool Papa Diagne mi nga xam ne tey mooy xalifa sëñ Keba Diagne suñ ko nuyoo nuyu nañ mboolem ay doomu baayam waaye di jëlaat nuyoo boobu di ko teg ci nguy famille mi nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bii dañ leen ko tuddee waaye ñu ne ko moom di jiital ci nuyoo boobu ki nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp bi muy Sëriñ Ibrahima Sall da ca teg ñi ca topp ñoom Pati Wilane Alaaji Keba si Nuuru Ndiané Abdoul Ahad Dia ak mboolem na ngeen toppantee rek yéen ñëpp ñu ngi am mbégte ci teewaay ak yéen ci jataay bi suñ leen nuyoo ba pare ñu ngi nuyu ki nga xam ne moo waroon def conférence bi da suñ jarbaat da borom xam-xam mais sëñ Modou Wilane xam ne damay wax ne man xeexal naa ko ba tàyyi moom mii xeexal naa ko ba tàyyi ndax daara yi mu doon jàngee ak man fu ma doon jàngee booba moo gën a faree ndaw xeexal naa ko ba tàyyi muy suma jarbaat waaye di sama doomu bàjjan nit nag ndax dafa rax ndax yaayam moom la suma wéyjur bu góor soxna yi mujjee jël yaayam moo leen wàccee ba xale biñ ci maye maa ko mujj maye seyaar yi bu tuddee muy soxna Awa Diagne kon ñaar yëpp la su ma neexee ma ne suma doomu bàjjan la waaye su ma neex man suma jarbaat la ma wëlbati ki mayeti ko sama doom encore muy aawo muy Yacine Diagne ñu ngi koy nuyu bu ñu la nuyoo ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci tànt bi nuyu sëñ Assane Diagne sëñ Assane Diagne suma doomu nijaay yàlla seet na ne bi may joxe kado bi gisuma la waaye bonoon ci ñi koy joxe ci nga bokk waaye nag innamal a'maalu binniyaatin wa innamaa likulli imri'in maa nawaa ñu ngi nuyu suñu nijaay Ali Diagne mi toog nii nga xam ne maa ngi seetlu 90 bi may ñëw fii Dakar booba Saloum soxna yu bëree guñ 90 man laa ñëw fii Dakar aéroport ma nekkat moom 90 fekk su ma nijaay Moustapha boo jël ma ko yàlla yërëm mu ngi jógee Mauritanie ci événement Mauritanie maam at moom Mauritanie amee woon jafe-jafe yi 89 mu ñibbi si ma ñëw aéroport def lu man ñaari weer rek moom mii moo ma paasal ànd ak man yóbbu ma ba Pikine ma gisante suma nijaay boobu waaye li may sant yàlla yi balaa maa gis suma nijaay boobu ruq bii tey ngeen dalal ma magasin Abdou Fall bii ci laa jëkk a liggéeyee man ba ñëw Dakar ma yor fi puus-puus bu yàgg ñu ne puus-puus bi dafa diis Abdou Fall di ma fay ma nekk ci biir di wàccee bagage di tegal gaay ba yàlla dogal ku ñuy wax Paul mu nga fa lañ ci cité yu millénaire amee benn jabaru tubaab gis ma bëgg ma lool mu ne ma léegi man sama dund gi di ci bëreetul dangay ñëw ma am lu ma la defal ma ànd ak moom ba ca paas ba mu ne ma conteneur bi maa ko moom dama bëgg nga di ma jaayal danaa jël suma kayitu kër ak kayitu place bi yëpp def ko ci sa tur waaye nag damay jaayaleel sàngara parce que man damay jaay sàngara fii sàngara moo fi gën a dox ma dem laaj ndigalu mu ne ma ku ci dugg bàyyi loolu man ci ruq bii bon da ngeen maa dugal benn sama ruq waaye loolu yëpp ñu ngi sant yàlla di ndokkeel it sëñ Assane Diagne mi nga xam ne wax nañ ne moo jàng xatmu bi loolu rek exemple la dañu dem ci jotaay daju Keba Diagne
biñ waree jàng xatmu bi ñu ne ma jàngal ko mën na leen déedéet ana asa mu ne am na ko jàngal xatmu bi parce que loolu dafa am lu mooy julli ndax lan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne doomu aadama bu génnee adduna léppam dañ koy dagg ba moo njëkk sadaqatun jaariya mooy sarax boo xam ne dafay daw ci gannaawam aw xen moo yantafa'u bi wala xam-xam bu ñuy jëriñoo ci gannaawam aw waladun saalihun xayrun lahu xayrun lahu wala doom ju baax jox xam ne daf koy ñaanal ci gannaawam kon doom ju baax jox xam ne tëri na alquran ñiy jàngal papaam alquran mu tëj alquran de loolu la ci doon joxe exemple moo tax sëñ Assane Diagne ñu ngi lay ndokkeel yu tam bu baax a baax a baax di la ñaanal yàlla gën laa dëgëral ci barke Yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam gannaaw loolu yëpp nag ñu ne ku wal mburu tudd dëkk olof moo wax loolu mag ñi bu ñu walaan mburu pour war a tukki kenn ku nekk dañuy ñëw dagg ci mburu mi jox la nga la bis sàngam dëkk sàngam laa bëgg a dem suba loolu moo waral ñu ne ku wal mburu tudd dëkk kon dëkk bi tey kan la muy sëñ Omar Diagne sëñ Omar Diagne tey waxtaan yi xam na fu ma bëggoon a dugg waaye tey ci sant rek lay def joxe micro yi ndax lan sama xol dafa sedd ba lu ma jafe samay rongi tuuru danaa jooy xol waaye jooy ba samay rongi tuuru nii ma yombul ma te tey def nga loolu ci man ndax dafa am lu ma yëg sëñ Omar Diagne dafa nekk nit koo xam ne la ma waxoon ca Modou Ndaw Jaw yal na ko yàlla dolli leer yi dolli ko yërmande ne moom dafa bokk ci ñi nga xam ne fu mbaax nekk rek maanaam ñoom jëlee nañ mbaaxu boobu xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax mu ne salaatul jamaati afdalu min salaati fasi bi sab'ina wa isriina darajatan mu ne julli mbooloo gënee na julli kenn ñaar fukki daraja ak juróom-ñaar lan mooy loolu ñu bëri yaakaar ne julli mbooloo mooy dem ci jàkk ji rek rijante ba waa baax na waaye nit dana julli ci mbooloo julli ci sàppi boo xam ne mën na juróomi téeméeri nit te fekk ba tey jullee gu la julli mbooloo julli mbooloo mooy kenn ku ci nekk maqaama ko yàlla jox na nangul te loolu laa daan wax ci maanaam Modou Ndaw fu nekk moom itam ànd naa fa ak moom waaye loolu laa gis ci maanaam sëñ Omar Diagne mi xam nga ñu bëri ay xat moo leen di nax waaye man dafa bokk ci sama waxtaan ma ne bu ñuy xat nax parce que yàlla dara am soriwut am na loo xam ne sax doo ko fii waaye konoon danaa leen léebal benn lii ba xam ndax dañ ko mën a firi waaye li ma bëgg a wax mooy yonent yi nekkoon nañ téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeent 124 000 prophètes téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne yonent ak ñeent yonent yooyu seen saayir moo dem waaye seen baatin mu ngi fi saayir gi mooy lan mooy jëmmi saayir gi moom dana dem waaye jëmmi baatin ji ba tey itam yàlla ñun dañuy continuer di liggéey te loolu yàlla mu ko denc ci ay magasin am moo tax yàlla wax ne man yàlla danaa jël toq xam ma nii ci biir ndigal baay mu jógee ci aalamul arwa wala ba mu jógee ci aalamul amri dal di ñëw ci aalamul arwa waaye aalamul amri ñëw ci aalamul arwa waaye ñëw ci aalamul arwa doog a ñëw ci aalamul asba bu jógee ci aalamul asba nag doog a ñëw ci aalamul xalq bi nga xam ne mën nañ cee teg di ko gis su boobaa yàlla roxam yi ku ko neex la koy roof moo tax léeg-léeg soxna si am ba ëmb xoolal mu ne jël naa toq xam man ni ci biir yaay ñeent fukki fan mu nekk lumbu deret ñeent fukki fan mu nekk suuf ñeent fukki fan mu ne man yàlla ma doog a jëli roxam dugal ci kon kay nit ki balaa muy dugg ci bâtiment bi fekk na maanaam borom bâtiment bi moom yàggoon na fi dégg nga li wax ñeent fukki fan mooy ñaata fan mooy ñaata weer ñetti weer la àdduna ñetti weer la ak fukki fan ñetti weer ak fukki fan yàlla mu ne ma mat ba pare man yàlla ma doogi jëli roxo rof ca suñ jëlee roxo rof ca ba pare kon roxo gi ak jëmm ji ana kan moo ci mat kon roxo gi moo mat alxuraan ñëw ne illaa fi Qurayshin illaa fi maryamata sittaa'i wa sayfi falyabudu rabba haazal bayti na ngeen jaamu borom néeg bi te bañ a jaamu néeg bi mooy cadre bii waaye borom néeg bi ana kan moo ko xam borom néeg bi kooku mooy yàlla moo tax nit gone
mag ñi tuddee ko gone waaye gone mooy ku ne mën naa nekk lu nekk ba ma ko xamee ba léegi ca Casamance ba ci Dakar bu yàlla dimbale la ku nangu may la ku nangu ay may la am na loo xam ne ku ma ko wax moom waaye moom xam na ma xam na am na loo xam ne ku yàlla dimbalewul rek mënoo ko nangu te loolu moom yàlla dimbale na ko ci loolu moo tax Omar ñu ngi lay ndokkeel ci service bii tey dañ fi taxawee ñaari taxawaay bi ñu daan taxaw ànd ak xadara bi ak taxawaay bi nga xam ne moom la sa waajur daan taxaw ndax kenn ku nekk xam na ne man ak Keba Diagne yàlla seetlu na ne jaxasoo gi ma jaxasoo ak moom ak jëriñ gi ma jëriñ sama waajur yi nga xam ne moom a jur sa jëriñ ndax lépp daf ko bàyyi ma ak moom lépp lu ñu war a defal góor rek Keba Diagne moom ma ko defal loolu junj leen na borom kër te it moom a sampal kër te booba neexu may soxna déedéet booba neexu may soxna de waaye te amoon gis-gis yàlla baaxal ko mu dëgg lool xolam sell lool te loolu dañoo wax ne alwaladu sirrul abi doom mooy mbóotum mooy juróom kon loolu gis nañ ko ci moom ndax ji nga doomu aadama xol rek la yàlla fay ji nga julli gi inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar lu yàlla teg wala surtout la ekk ba ji nga julli gi lu muy bëri te fekkee sa xol sellul billaahi julli gi jëriñ la dara parce que julli gi li mooy jëriñ dafay effacé yu bon yi ak ñaaw yi moom la julli gi di jëriñ waaye boo jullee ba pare daqaa jëw julli ba pare daqaa saaga wax du ñaaw julli ba pare saa boo jullee am na ñoo xam ne sax seen julli moom heure bu nekk ñu koy joxe addiya yi ndax buñ jullee di subaa ñu ngi ci nit ñi wax luñ xam ak luñ xamul ñu jël seen mboolem luñ defoon ci tiyaaba ñu jël ko jox ko waa ji moo tax yonent bi mu ne wallaahi bu ñu yeewoon sax seen i waajur la ñuy jëw ndax ñu jël yi ñu am pour jox seen waajur yi waaye li gën a ñàkk fayda mooy def lu baax ba pare di jëw jaam ak yàlla moom mu ngi tëdd di nelaw mu jëlaat sama baax yëpp dal di ko bismillah su ko defee loolu yàlla dimbale na ko ci dafa am ko ñuy wax Abdullah ibn Salaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog benn bis mu ne benn waaye ngay lii di ñëw kooku bu ñëwee xam leen ni nitu aljana ñi toog di xool ndeyjoor di xool càmmoñ Abdullah ibn Salaam li mooy ñëw dàll yi sax da koo téye dafa roj yëpp dàll yi téye ko ci ay loxo puuseet na ba nga xam ne déedéet bi mu ñëwee toog ñëpp di ko xool ne waaw kii lan la war a def ba yonent bi ne am na kuy ñëw kooku bu ñëwee xam leen ni kooku nitu aljana am na benn waay ci ñoom mu ne man daal kii daal di wax Abdullah ibn Salaam na ko man dinaa la gane si danaa am sa kër ñetti fan ngir lan ngir mun xam Abdullah ibn Salaam lan lay liggéey ba tax yonent am garaat boobu nga xam ne yonent bi seedal na ko ne kii nitu aljana sa diyaago mu ne mu dem këram gis na ne lii nit ñi def rek lay def dana julli dana def li gaa yi def waaye def leneen lu wuute li gaa yi def bi mu defee loolu mu ne ko man daal dama jaaxle man toog naa fi ñetti fan sa kër waaye man li ma gis ne li ñuy def rek loolu ngay def man la dama bëgg nga wax ma lan mooy sa secret mu ne ko man daal sama secret mooy lépp lu yàlla defal jaamam yàlla rek man nangu naa ko lépp lu yàlla defal jaamam yàlla rek man nangu naa ko tey sama xol bi amul kenn koo xam ne amal naa la ci benn kañaan fasal naa la ci dara mu ne ko yow lii mooy sa secret li ak a jafe yonent bi ne al-hasadu laa yasuudu damaa ban al-hasadu yanqulu al-hasanaati kamaa tanqulu an-naaraat mu ne kañaan dana lekk jëf ga rafet comme si dafa di lekk moom kon bu la yàlla dimbalee julli gi li mu lay jëriñ mooy raxas xol bi pour nga mën a set kon nag sëñ Omar ñu ngi koy ndokkeel ci loolu ci la taxaw waaye ñu ngi lay ñaanal yàlla gën laa dimbale jataay bii ñu ngi ñaanal yàlla ko yàlla saxal ci saayir waaye saxal ko ci baatin ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ma ne inna lillahi ibadan laysu bi anbiya wala suhada walakinnahu yaxbitu anbiya wa suhada limakanati min Allah azza wa jalla li shiddati al-qurbi fa sa'ala sa'ilun ya rasulullah man hum mu ne hum qawmun safa yattabi'una li zikrillah wa yatahababuna wa yatasaawaruna wa yatabasuna fillah mu ne am na ñoo xam ne buumu ay yonent te bokk ñoom ci ñi sëy waaye bu ëllëgee yonent yi danañ leen ñee ñi sëy toon danañ leen ñee ñu ne ko yaa Rasulullah ñu ñan la mu ne ay nit la yu fasanti ko waaye dañuy daje ngir bëggante daje ngir siyaarante daje ngir dimbalante li wati laahi taala defe naa ne jotaay bu fekkee ne jotaay bi bokk ci moom jotaay boobu am kon li nit ki di rawee nit ki bi mu koy def fekk yaa ngi tëdd li gën a jafe ci àdduna mooy borom xol bu sell fu yàlla def mayam nga nangu ko te loolu la ko yàlla defal loolu yombut
boo demee ci hadis ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu wax dafa wax ne nit ki comme ni ngay lekkee maanaam noonu ngay jëfee comme ni ngay lekkee noonu ngay jëfee bàyyi nit yàlla xam nga bëri na lu ma koy nett waaye dafa am solo surtout lii dafa wax ne utlub arbaata min al arbaati min al mawdi aslamata wa min asaahibi akramata wa min al maali alfraqata fa isa lam tajid min mawdi aslamata fa siddu xayru minhu wa isa lam tajid min asaahibi akramata fa alqalbu xayru minhu wa isa lam tajid min al maali alfraqata fa almadu xayru minhu wa isa lam tajid min al munfaata fa almawtu xayru minhu mu ne yow jaamam yàlla bi fexeel ba foo nekk fexeel am fa ñeent yi place boo fa nekkee fexeel am fa jàmm moo tax bi nga wootee ñëpp fekk si mu ne ànd nga wuti ko am ëllëg rek ko am tiraanga mu ne alal wuti la noppal xam-xam wuti li jëriñ jaam yàlla mu ne bu fekkee da ngaa nekk ci place amul a jàmm ñu tëj la prison moo ko gën ndax prison am na benn bu may am jeex waaye nekk sa dëkkandoo amu leen jàmm adduna ak alaxira ndax doomu aadama bu génn adduna dañ ko boole ñaar fukki malaaka ak juróom ñii dañuy des ci kër gi ñii dem corop ba ñu tasaaroo ci biir dëkk bi lenn rek la ñuy wax ana lan lañ wax ci sama waa ji bu fekkee Quran jokk mbokk la bu fekkee Quran rafetal la ci jaami yàlla yi ñu ne lii lañ wax ci moom mu ne waaw fekk sa baat nag lu ndëmoon la mu ne bon nag comme lii lañ wax ci jaami yàlla yi woon jéggal naa ko kon dëkkandoo ba am solo la am solo mu ne boo amee kóllëre àndandoo te amul kóllëre bàyyi ko nga dem ànd ak xaj ngay ànd dem ci àll bi nga gis rab fu sori mu daw jàpp ko mën ko lekk nànk ko indil la nga reer di lakk jox ko yax yi wala sax doo ko jox dara te boo jugaatee mu topp sa kaw billaahi la si laa ilaaha illaa huwa bëri na koo de xaj mu xeex ba dugg booy bokkaat fekk billaahi xaju bëgg xaj bu am kóllëre mu ne boo amee alal te alal di nopp la mooy nga def ko ci lu baax ndax su ma la tus aduna yow isma dina ñëw mu ne bu fekkee da ngaa am xam-xam nag te xam-xam bi mënut lay jëriñ mu ne dee ko gën su ma turandoo Seydi Ali nee na fa fus bi min tayes xayan bi abadan an naa suma taw enroyel mi en yaaw na nga fexe ba jeex ci xam-xam ndax xam-xam mooy lay taxeel ndax nit ñi kat dañoo dee waaye borom xam-xam yi rek ñuy dund kon ñu ngi lay ndokkeel ci sa bis ñaan yàlla sëñ Kéba Diagne mi nga xam ne ñin ak moom ñoo daan toog fii mu taxawal ci ndeyjoor taxawal ci càmmoñ wallahi la ilaha illa huwa yàlla gën ci moom yàlla gën ci yow yàlla na yàlla wutal ñu ci moom wutal ci amiin ya rabbi ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam mbokk mu baax a baax la mbokk mu jullit la mbokk mu dëggu la li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax lim noddu ba nguy muri di am jàkkaay banque ba mu yàgg banque bi toj ñu dafa jàkkaay pet maam Sadou Diané di ko jiitu ak maam Abdou Sow ba jàkk jooju yàqu ñu doog a tabaxaat genn wàll gi ñu def ko bati banque genn wàll gi nekk sàkket ba yi di dugg ci biir moo ci daan nodd ba keroog yàlla defal ñu am jumaa ba keroog yàlla ñu am jumaa moo tax keroog bi ñu amee jumaa mu am demee nu mu demee ma ne wallaay dañoo déggul far yaxbu doo rabba hasal bayti jaamu leen borom nii bi te ba ñu jaamu nii bi yàlla dogal loolu pour bëgg yaatal mu dem rëdd jàkkay boppam tabax ko dafa jul te yonent bi lan la wax ku tabaxal yàlla li toll benn nena tipp mooy picc mu tuuti moomu ko tabaxal yàlla ci nen yàlla dana la ko defal ay njëndi ci aljana te diggante njënd bu nekk toll na diggante asamaan ak suuf te diggante asamaan suuf doxal juróomi ci miraas yaakaar naa kon famille bi yëpp xaj nañ ci loolu maa ngi guddal waaye dëgg-dëgg dama bég rek moo tax may guddal am na feneen fu ma bëggoon a waxtaanee waaye daal tey sant rek lay def ak ngërmande ñaan yàlla gën a dimbale ci barke yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam yàlla yokk leen te dëgëral ndax guddi gi dem na ci barke Mawlana Seydina Alaaji Ibrahima Niass am nañ mbégte bu baax ñu ngi kontaan ñaan yàlla guddi gi yàlla barkeel ko ñu ngi gërëm mboolem ñi ñu àndal ki doon wax ak man nii di sa Abdou Karim moom mënta présenté boppam waaye moom surtout maam Abdou Niang la borom alfi salaat yi te bokk ak sama classe gi nga xam ne yow ñoo xam mokkaloon naa mokkal alxuraan mu daa góorgóorlu mokkal de waaye mokkal ko téye ko yonent bi ne moo gën a gaaw moo rëcc la moo gën a gaaw gëlëm guñ tënke benn waaye ne waaw lii gëlëm guñ tënke ma yaakaaroon ne man ko gëlëm guñ ko tënke day tëb billaay bëri na ku mokkaloon boo ko waatoon fii na ko tëriyaatoon noonu problème moom nag alhamdulilahi ak woyofam ba mokkale ci atam yu ndaw lañ wàññi ay atam digal ko naka la français muy jàng ba université moom ak suma nijaay Cheikh Mamadou Issa ñoo bokkoon nekk foofu te booba
moom daayira booba nekkoon fa moom la yàlla dimbaloon moo ci jàngoon arab yi ci bëri moo leen ci la dimbal te mu sofee nga moom kon su ñëwee moom dañuy présenté dafa bëgg yow baax na it moom it ñu wax moom may kan borom ñaan la te ba tey jii alquran heure bu jeexalee kaamil jeexal na ñaari kaamil bi muy liir ak kaamil bi muy tëri te du ko gis te bi ba samay wax ak yow nii kon dafay baax yi nii tam su ma ànd ak moom mu di ma présenté yi nii tam présenté leen ko ñu ngi jéggalu ñëpp ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla faj aajo yi yàlla teggi jafe-jafe yëpp asalaamaaleykum wa rahmatulah.